Jàmmarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star saa su ne rek ñuy def bu actualité làmb amee ñuy xool ni nga xamante ni noonu lañ koy waxtaanee ak yéen ku ne xam na ni démb Diamond Events moo woote woon ci arène nationale mu doxoon ci combat yu neex combat bu mag bi nag doxoon ci diggante Papa Boy Djiné Madji numéro 2 bu Géejawaay mu doon bëre grand combat bi ak Jokkel bu Kër Massar Jokkel bu Fatick. combat yi mbokk yi li ci jot a xew yëpp yaakaar naa ni ñu ci baree bari gis nañ ko tey ñu ñëw war leen defal analyse décortiquer leen làmb ci si seen xalaat ci seen jàngat mais ci biir loolu yéen ñi nga xamante ni yéen a abonné ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni ngeen continuer abonnement yi ndax tamit loolu moom moo ñuy jox courage ngeen continuer di aimer tamit di partager vidéo yi. Papa Boy Djiné tey ci yow la ñuy ñëw waxtaan bi. combat bi nga xamante ni moo doxoon démb sa diggante ak Jokkel Papa Boy Djiné lamb li ñuy laajte mooy luy problème bi Papa Boy Djiné lan la Papa Boy Djiné la qu'est-ce qui se passe Papa Boy Djiné lan mooy problème bi ñi nee nañ Papa Boy Djiné est-ce que tool ñu wàllu ñi nee nañ est-ce que du dañ koo liggéey ñii nee nañ est-ce que jël liggéeyuñ ko ci armeel ñii ne est-ce que jëluñu keesu néew liggéey ko ci ñii ne kenn xamul yàlla rek moom moo xam mais li ñuy jot ci information mooy ñi dëkk ak moom li ñuy seede mooy Papa Boy Djiné dafay entraîné Papa Boy Djiné day contact Papa Boy Djiné entraînement yi da koy teg ci yoon contact naqare naa daal mais saa yi ñëwee ci arène nationale moom dafa mel ni enceinte bi lay bañ loolu nit ñi ñoo koy laajte où est le problème. Papa Boy Djiné ñu baree bari ne wàllu gàllaaj moom moo ko teree am ndam ñi naan dañ koo yàq ñi naan dañ koo liggéey ñi naan dañ koo suural ci armeer ñi naan dañ koo def lii dañ ko def laa mais man Ndiaga Star sama analyse bopp man techniquement laa gis ni Papa Boy Djiné di bëree dafa des ci combat yu baree bari yoo xamante daf ko ñàkk parce que man ci biir ay bëreem du ma gis benn yoon foo xamante ni Papa Boy Djiné wàllum gàllaaj daf ko ciy jàpp non papa boo xoolee démb Jokkel sax indiwul ay sabar Jokkel tuusul papa yaa indi sabar papa yaa tuus papa mobilisé nga te bi ngay tuus papa yaa ngi en forme papa tuus bu neex nga tuus démb xel yépp dem ci Yaxya Jóob Yékini Papa Boy Djiné mais bi ni ñëwee ba dara desut lu dul nga nekk ci digg géew bi bëree te man li ma gis ci wàllu débat de papa indi na ay leget indi nay njàq indi nay ndaa papa lu mbër di indi na ko gis naa fa sax démb sëñ Mor papa am na ñuy ñaanal ñaabu loo ñoo xam dama leen di gis ci sa cumukaay mais lan mooy problème bi man gisuma ni wàllu ñaan moo teree am ndam Papa Boy Djiné ndax bi ma déggee ni Papa Boy Djiné dangaa changé tur tudd Madji numéro 2 laa ne tey papa bu doon def may déglu man ma koy conseil non du changé tur bi parce que tur ak daan bokkuñu tur li tax mbër di ko faral di changé mooy nga tuddee benn mbër bu mag sa tur nga dem ba nekk ci benn gox boo xamante ni tey ranking la ak waa côté bële wala derby la nga dindi sa tur changer ko rester pour sa koñ pour mën a téye sa base bu baax a baax loolu ñu bari looloo tax ñi faral di changer seen tur yi wala nga tuddee mbër bu mag sa tur yëgu la ñi ko tuddee bari gisoo ci sa bopp nga changer ko mais pour daal tur bii mooy tax nga daal tur bii mooy tax doo daal noo man gisuma loolu ci làmb papa bi at bi sifflé pied gauche nga njëkk jiital di bëre ki nga xamante ni moom mooy Jokkel bi ngeen di léewtoo taxaw ci biir combat papa am nga fa 3 avertissement yoo xamante ni avertissement yu mënoon a ñàkk la ndax dangaa taxaw Jokkel taxaw ci sa axe ba pare sëqatal la cadré la nga taxaw ci wetu saaku yi ba jël ay avertissement boo xoolee ci seen premier jàppante yéen ñaar làmb ji foofu la waroon a jeexee mu waroon a nekk sa ndam
donte Jokal bërekat la ndax boo xoolee ci biir combat bi yéen ñaar bagaaroo leen parce que doo leen ay bagaareur ay bërekat ngeen yéen ñaar mais bi nga amee avantage da nga ko exploité wu parce que yow jàpp nga Jokal jàppul bëreem tëju Jokal dem na ba jaaxle dafa jàpp ci sa ngemb ba muy lank mu jàpp ci pour bañ nga bëtt ko wala nga fiile ko mu lay romb yow nga jàpp sa loxo mais foofu papa jéem a la caxabal jéem a sax placage boo xamante ni sa bopp day tege ci naqu sa adversaire wala nga jéem a wàcc jël tànk bi guitare dem sa yoon mais papa da ngaa jàpp am atu ba pare taxaw nga taxaw ba 10 minutes yi njëkk yi daal di jeex bi may rapporté combat bi maa ngi naan bu doon may Papa Boy Djiné fii du ma fi bàyyi combat bi jeex te jël amul parce que boobu yaa ngi ci sa avantage am na match yoo xamante ni boo ci amee penalty raté ko boo ko ratee match bi bu leen dóoree yaa ko yàq yaa seex la boo ko amee da koy exploité te say heure bi nga def say combat Papa Boy Djiné mooy tout le temps arbitre bi sifflé rek nga jàppanteeg sa adversaire ñu daan la déedéet toujours ci deuxième round bi wala troisième round bi lañ lay daanee parce que dafa mel ni ci premier round bi da ngay ñëw sóor bañ a daan tëj bërewu sa adversaire mais boo ñëwaatee dañ koy ubbil bëre bi dafa mel ni deuxième round bi di nga bëre mais sa xel mi day génn stade bi Papa Boy Djiné lan mooy problème bi lan mooy problème bi la ñuy laajte lan. Papa mi ngi ci ikiri bu mag ikiri waalo champion yi bari na nga fa lii ëmb Lac de Guiers numéro 2 moo la indi démb indi la arène nationale te ñii ànd ak yow mosuñoo découragé benn yoon ndam nag xëy na yàlla moo ko yor mais nag bëre gën a yeewu daf cee bokk boo xoolee combat yi lay daan yu ci bëri adversaire bi du ko tànte lu baree bari yow yaay def erreur bi chaque jour Papa Boy Djiné bi ngay bëreeg Papa Yatta yaa daw dóor placage ñoroon mu dóor la mboot Papa Boy Djiné bi ngay bëreeg Jacob Baldé yaa def luñ la daane bi ngay bëreeg Bébé Bismi yaa def luñ la daane ba bi ngay bëreeg Ndandi Fall yaa daw def placage mu tuur la ndax toujours di nga bëgg di song mais boo songee ba ne yërbët après dootoo xam sa finition lan nga war a def te loolu boo ko defee ndaanaanu bëreekat dalay daan deuxième round bi bu ñëwee xawma sa course moo la xeex loo xawma yaa jël sa initiative xeex bi d'accord naa ci man mais nan ngay xeexee man bi ngay xeex maa ngi naan nañ dégluwaat sama reportage bi ci Jàmmaarloo TV nañ ko dégluwaat quoi bi nga ñëwee bëgg a amérer sa combat bi def une heure mais li la rey ci xeex bi mooy changement de pied bi nga teg da nga jiitaloon gauche ci début combat bi nga indi droite te droite bi nga teg dafa arrangé sa adversaire dafa arrangé Jokal parce que tànk bi Jokal teg la pardonné la naa la loolu quoi garaaw mais yaa ngi xeex Papa Boy Djiné man ci reportage ma ne Papa Boy Djiné mi ngi xeex jaadu na mais na sàmm ay tànkam def nga une deux Jokal replié wu sànni nga mu dal mais yóbbul fenn sa adversaire Jokal replié wu public bi yuuxu nga déglu leen avancé ci kaw Jokal ba pare sànni loxo laaw droite indi loxo laaw gauche boole ko gëm papa ni nga dóoree dee nii mais Jokal du cuune ci làmb dafa reculer nga dóor mu gis la mu waaf sa laaw mais daal lay laxasu boo xoolee bi la fi la Jokal songu ak fi mu la daanee sax bokkul daf la laxatu si ndigg mujj la daanee ci kiwis te bi muy wàcc danga ko yombal jëli bi ak ni nga jaaxaanee Papa Boy Djiné techniquement ni ngay bëree dafa des ndax ñu bëri ñu ngi def témoignage Papa Boy Djiné bi muy bëre mbapat vraiment daanoon ko jafe na mbër la ñi la topp mbapat lañ la toppee ba tey ak arène
nangul nañ la ko mais analyse bi nga xamante ni moom la ñuy def ci biir arène bi mooy Papa Boy Djiné techniquement ni ngay bëree ak say adversaire pour war leen a gagner loolu daanu leen papa il faut nga xoolaat bu baax a baax a baax a baax man dama doon Papa Boy Djiné su ma ko yoroon du dem salle de musculation papa yéeg din contact yéeg din contact yéeg din contact loolu mooy nekk ci say combat parce que ñi ngay bëreel ay bërekat lañ te ñi ngay dajal ñépp boo xoolee sa ko sorti mujj yi ñi la si daan Jacob Baldé Ndandi Fall Jokkel mais ñooñu ay champion lañ dañoo mën a bëre xeex bu ñor ngay xeex ak ñoom papa doo bagarre mais il faut jox nañ la xaalis fay la demal nga dugg salle boxe 1-2 retrait mais mënuma comprendre ngay dóor laaw ba pare di gëm loolu mbër yi ko def yépp ba leen laxasoo dañoo wut fuñ tëdd mbër boo koy dóor da nga koy xool boo koy songu da nga koy xool li la daal nag metti na vraiment yéenewuñ la ko làmb ji démb ñépp waykat yi reporter yi ñépp yow leen faraloon defuñu ko ngir am relation ak yow de ngir cofeel gi ñu am ci yow ngir bëgg nga am ndam te boo xoolee Jokkel moo la gën a nekk à l'aise ci biir bëre bi papa da nga yenn bis bi wala yennooti nga bis bi papa yaa ngi bëgg a miin géew te boo xoolee combat yi ngay daanu yëpp soo ñëwaatee grand combat ngay bëri est-ce que tamit nekkul ne grand combat yi moo la jigul est-ce que papa duñ ko delloo ci combat préliminaire ay 8e combat wala 9e combat parce que grand combat yi nga bëri yépp danga ko ñàkk yow sa combat yi nga jotoon daan sax ay combat préliminaire la sa digganteeg Wuli ak beneen adversaire bi je pense fàtte naa ko mais yàlla la yàlla defal jàmm nit ku am courage nga nit ku mën a muñ nga te say supporter vraiment gàcce ngaalaama découragé wuñ benn yoon léegi nag dernier choix bi yow la da ngay continuer làmb wala da ngay bàyyi làmb loolu yow la engagé parce que bi ngay dugg ci làmb ñi nga tàggu bariwul am na ñoo tàggu mais ñi nga tàggu bariwul loolu yow la engagé mais man damaa jàpp ne papa dafa mel ni sa wërsëg dafa nekkul ci làmb Papa Boy Djiné dafa mel ni sa wërsëg dafa nekkul ci làmb yéen ñi nekk di seetaan Jàmmaarloo TV ci commentaire yi papa dafay bàyyi làmb wala dafay continuer ci làmb wala lan la war a mën a def actuellement nii mais lii la kenn mënut a comprendre démb man gis naa mbëri nekk Pikine yow lañ faraloon démb nii leen ma rombee am lu leen metti ñépp faral la yàlla nag mooy def li gën moom noppi na démb xam na lépp tey sóor a ñëw mais papa techniquement li ngay bëree du woon yoon ngay changement de pied ci biir combat boobu du woon yoon parce que sa adversaire tànk bi mu la tegal changé wu ko saa boo parce que yow tànk bi nga njëkkoon a teg sa pied gauche bi dafa tëjoon bëri Jokkel ba pare bi ngeen jàppantee nga negeen ko Jokkel mënut a am accès ci sa yaram boo xoolee saa boo leen jàppee yaay gën a jàpp mais ba pare fiile bi nga doon def gëmoo ko booy fiile da ngay jàpp ba mu dëgër tël sa loxo adversaire fii la dem gëm ni lii dama ko cee war a daan ki nga doon bëreel moo la mag ñaari yoon papa xale nga dangaa bokk ci làmb mais lan mooy problème bi ba papa ñaata défaite nga toog actuellement est-ce que du 7 défaite su ma juumul wala 8 yéen ñuy commentaire tamit ngeen gën ma rappeler défaite yi ñaata la 7 la ou ba 8 mais ëpp na 5 défaite parce que Bébé Bismi daan na ko Papa Yatta daan na ko naa bañ a lim sax day gën a ñaaw vraiment làmb da nga koy jox a xam ci ambiance ci chorégraphie ci culture ci gox bi nga dëkk muy Géejawaay mais yàlla na la yàlla defal jàmm man dama lay ñaanal yàlla may la lu gën làmb quoi vraiment yàlla na la yàlla defal lu gën làmb du sa tuune du sa ñàkk fayda xëy na natt bu yàlla tamit teg ci yow la pression bi pour man moo bari ci yow mais ñi la war a tàggat tamit tàggat nañ liñ mën yépp gàcce ngaalaama ñoom tamit mais gën a la man dama gis ni techniquement ni ngay bëree moo baaxul papa parce que même bi ngay dem di mboot